al badrul kubra lii mooy badar gu mag xare badar bu rëy ba nag mooy furqaan keroog la lislaam tedd lii du caaxaan xare badar bu rëy ba nag mooy furqaan keroog la lislaam tedd lii du caaxaan néew julit ya ak bari yéefar ya teewul keroog yàlla notal leen ceddo ya yàlla da leen ni wala xad nasarakum allahu noon ya daal di daw ngir dimbalam yàlla da leen ni wala xad nasarakum allahu noon ya daal di daw ngir ndimbalam bile xare di magi xeex ya ko jëkkoon ak ya mujjën ngir ca la diine tedde woon badar gu mag gi ca la gox yi leere génnug yonen ba gaaw baa ko seere fukki fan ak ñaar la ca weeru koor wa fukk ak juróom ñett la yit ca weer ya lansaar badar gi lañu àndeeg sunu yonen ñoom mësu ñoo ànd ca xeex ya ko jëkkoon moo tax badar gi tiis ndegóori lansaar dañoo dëggal yonen te muñ di labraar saaba ya booba ñetti téeméer lañu won yu teg fukk ak ñett yu seen pay ya yaman saaba ya wuute won juróom ñett lañu waaye du tee seen pay ya yam ngir ca lañu yati gawar ya ca newan subayru ak marsadoog miqdaat ñi lee di xurru gëléem ya wan ca yoon wa mooy juróom ñaar fukki gëléem yii saaba ñoo di laxyaar yéefar ya nag mat nañu leen seen ñetti kem mat nañu junni fas ya téeméer dib limam gëléem ya mooy téeméer yu teg juróom yaar teewul ñu daw dañoo dajee ki jàmbaar waatirillahumma xabrahul karim bi alfi alfin min salaamayil karim wasalliyan wasalliman wa barika alayhi wajhal miqwali mubaraka xare badar ba bis ba moo di aljuma fukk ak juróom ñaar la ca koor ga lëntuma ganaa ba yàlla ne yonen ba jaahidil kufaara wal munaafiqiina tuugatul laay jilee taxan rasulullahi xarek aboo jahlin badar billahi booba aboo sufyaana jiite njëgg ma ñu jóge saam di del si moom mbooloo ma fekkoon na waa makka yabal beneen xare yonen ba it dog leen te ànd akub xare jóge madina ñëw ba ruuxa doora yëg aboo jahal mayor baneen kuréel bu mag yonen ba tànnuloona foofee saaba ya benn ca ñaari bani yéefar ya boobee la alxuraan ni anna laaha wa'adakum yonen ba moo am jaaha diisoog yonen gaa tax si diix ni ko wéyal ci say ndigal yow say ndigal la nuy jëmmal ibnul xataam ni yaa rasulullahi loo wax nu def dunu la war billahi miqdaad ni yaa rasul wéyal ci sa ndigal dunu fa seeg yow foofu digle nu dogal nun dunu wax la fi bani israil waxan yonen moosa sa wax la nuy saxal baleen fi moosa xareloo ñoo ko ni won yaag yàlla noo ngi leen di nekk fii xeexi leen nun dun la naa yaag sa boroom ba xeexi leen sallahu nun fu ngeen fi xeex nu xeexle leen fa wallati bahasakum bilhaqi boonu jeñan barkal ximaat dun yoqe barkal ximaadi moo di peey ba ca habas miqdaad ni yonnen booya boo nu ni ca xes ndekon danuy faafante ak noon ya ba dem nga moom abas yonnen ne baax na ngir gërëm foofee la woote ayuhan naasu kañ naa sax du magam lansaar ni nun la wooxanaa mu ni ajal sax du ni yow lanu gëmoon jox la sunuy nos wommatal jëm foona mon xamal ni doonte xuus nga géej gi kon nu xuus fa sa ginnaaw dunu waroo yow ngiru tiis ngir yow dëggal nan la shahid naa annama jihta bihil xaq sa baax gi wóor na ma waatirillahumma xabrahul karim
بألف ألف من سلامي الرحيم وصليا وسلما وباركا عليه واجعل مقولي مباركا mu bég ba ñaanal saaba yooyee ba ñu bég ni leen jigéen leen nag badar ñu dal di jóg ba ñëw badar ca daya féeteeg xas waa mu tàgge leen kuy nar a tàggoog fan waa foofee la yonnen mbaar lu toog moog Baabakar julit ya ak yéefar ya fenqooy safi gar yéefar ya Xutbatoo ca dal di génn moog Saybata ak Walid di wut kuñ ray ba toog ay fere dal di génn Lansaar ñëw ñu bañ ni waa Xuraysin la nu wut sun xas du dañ Hubayda toog Amsatu ak Aliyu ñoo dal di jóg ñoom ña di Haashimiyu Amsatu rey Saybata kay ay dara moom Walid la rey Hubayda too ca jamu moom Hubayda toog Xutbatu ñoo jamante ñoom ba ñu dajee ku nekk fadd sa moroom Aliyu ak Amsatu songu Xutbatu rey ko bu gaaw te dal di meeb Hubaydatu foofee la ñépp dal di fenqoo xeej ya dal ak jaasi yaak fet ya fay niroo kibal ba ñu dajee yonen ba gis yéefar ya mat ñetti kem jullit ya tuddoo gor ya foofee la jullee ñaari rakka dal di ñaan ndimal ca biir mbaar ma baam fa la mu ñaan ñaanam ga nallahumma njeem alak nga bile kuréel kenn dootu xam ni màgg nga gëmmentu jeeneer fa bi gis jibriilu gëmmentu jeeneer fa ba gis jibriilu ca biir junniy malaaka yuy jëmbeelu boobee la yonnen yewut reeni mbay bégal jibriile ngi moo ko xareem dinu dimbal boobee la yonnen yewu reeni mbay bégal jibriile ngi moo ko xareem dinu dimbal pënda ngi faam ciw sakkalaam moo ko fasam wutudu hay soom man ko naa jiitul nu dem foofee la génne mbaar ma naa sa yuhsamul jamhute mooy def na rëgët tey ñi gëmul malaaka yaa nga naa nañuy xareeñ bindeef bare fa laaya wàcc foofee ñu bindeef laaya ja moo di fadriboo fawqa ba jot kula banaanin xeex ba door a gaaw a mat foofee la benn xaaj ba sànnee seeni doj yéefar ya daldi daw ba dem dañ seeni doj wamaa ramayta is ramayta ak laaya ji taxoon ñi lay daw ak ñeneen ñu dul ñi waatirillahumma xabrahul karim bi alfi alfin min salaamay rahim wasalliyan wasalliman wa barika alayhi wajal miqwali mubaraka limub juróom ñaar jëkkadee ci ñoom keroog jàppeef na it kem lii ci ñoom ñuy safi juug ibnu habaasani malaaka xeexul lu dul badar ya ca desit daweeful xeex ya ca des malaaka yaay ñëw wattu leen ba dengi dengi dañ ci ñoom tiit sori leen bisub badar seeni meteel yu weex la won kaalay Hunayni neef na ñax mu tooy la won juróomi junni ci malaaka ñoo di kon benn jëkkoon mujj di ñaar ñett jëkkoon ba ñu dikkee la waay di bocci jaaseem ab noon boppam rot teddalul lii ma ta yéem Suhaylu may doomi Hunayfin moo ko wax ma nettalil ko ko bul weddi lii ma wax ba ñu bëggee ràññale néew ya nit ña rey ak yooyu malaaka ya ñu laaj ka dee fi roy mu ni na ngeen seet néew bu ak doxam ñuul ak i bañam néew malaakaay am lu ñuul mu ni na ngeen seet néew bu ak doxam ñuul ak i bañam néew malaakaay am lu ñuul yonen ba ngëm na suuf keroog am maltaqal jamhaani sànni gaañe daw ngirug ragal ñoom ñépp suuf sa laal na seen xar kanam ñoom ñépp suuf na laal na seeni sa ñoom ñépp suuf sa laal na seeni xar kanam mu ñëkk shaahatil wujuuhu ñu gëlëm ganaahu kaasatam nu muhsin dafa xeex keroog ba jaaseem damm ci mat la xeex
kañ naa Hukaasata ibnu Muhsin dafa xeex keroog ba jaaseem damm ci matt la xeex yonen ba fab ak matt jox ko naka ko katam muy ngeen ji jaaseem ci la xeex diirub dundam yonen ba fab ak matt jox ko nekk ko tam muy ngeen ji jaaseem ci la xeex diirub dundam jaasi ju weexug weñ la tur waay xawnu moo boole gudda xalataar ba doynu moom la xaree ba yàlla ubbil muslimiin moom la taxoolan ba seyt ni shaahidiin mboolem xarem ya bu mu teewe ca la xeex bana mu daanoo kii nga nii la may lu weex keroog Mahaas may doomi Amru ñëw na yanu loxoom ba ñëw ni yonnen dong na Hikrimatu ko jam ba nder su tuuti des yonen ba tifli ca mu wér ni lu ñu fas Mahaas dundaat na moom gannaaw yonnen ba jot xilaafatuk Usmaan yi lay xar baa xamat waatirillahuma habrahul karim bi alfi alfin min salaamay rahim wasalliyan wasalliman wa barika alayhi wajhal miqwali mubaraka yonnen ni sànni leen ci teen biñ naa xalib mboolem ku dib yéefarte dee nañ ko ci sóob boobee la naa waateen ba ndax seenub dal béngeen ci man day fekk naa ngeen ji dal mu dellu wax waateen ba yéen seen ànda bon yéen weddi ngeen ma nit ñi ñoom gëm saag yonen Omar ni yaa Rasuul na ngay waxe ñu dee mu ni ko ji wax gënu leen koo xam ñi dee waaye dañoo mënu la tontu kon ñu wax waaye dañoo mënu la tontu kon ñu wax delloof na leen ruuya Xataadatoo ko wax ngir toroxal leen ak sewal leen ree leen boole leen mbugal leen fertuloo leen jay leen Kayim nu Marsuuq moo ni kii maani Badar way añ ñoo ko ni ku dox xuru Batar Kayim nu Marsuuq moo ni kii maani Badar way añ ñoo ko ni ku dox xuru Badar ba tey bu digloo dégg baatub tabala ñuy niru yuy buuri julit lii solo la lii tedd ngay lislaam la fi niru ba tey Kayim nu Marsuuq weddi wan na lii ba xëy dox fa barab ba dégg baatub tabala mu door a wax ni lañ waxan kay dëgg la yonen ba waxtu wa mu noppee ca Badar mooy fan ya weeru koor wa jeexe moo dëgër dajeeg ca njël beenu sawal mooy kori wa yonen yabal ku wax Madina yoon wa Saydu bnu Xaarisata wax si mbég ya fekkoon na Usmaan suul ba noppi Roqaya doomi yonen ju baax ja Usmaan jëkka yor mu faatu yonen may ko Kolsoom nag ko yor ate juróom yaar la mu faatu yaari leer lew na ko moom Usmaan bi lépp atteeka leer yaa rabbana salli ala muhammadi fil aali wa saabil kiraamil xubbadi wa salliman alayhi yaa haliyu wahsin lana ixtitaamana waliyu ahmadu kayre way na fii xareb Badar di ñaan di mal ba way Uhud dafay lu war ba mi ngi naa yaa rabbi sidnil ma mubaarakan la dun ka buur di mal ma waatirillahuma xabrahul karim bi alfi alfin min salaamay rahim wasalliyan wasalliman wa barika alayhi wajhal miqwali mubaraka way nanu nag Badar ba noo ngi deeti way xareb Uhud gannaaw Badar yal nañ nu fay